boy yaa ngi dégg mbiri Super League bi. boy man ko gis keroog si news bi I don't think ne loolu dina dem. te waaye foog nga ne FIFA nañ nangu loolu mu am ay non naka sa mbiri ndimbal bi nga dee yónnee Gambia pour weeri koor bi. boy affaire yi yombut. easy because weeri koor bi boy gars yi dooroon nañ di ma woo since waaye mujjee naa yónnee Gambia nag seen boss. Sénégal kañ laa nekk di xaw a am problème di ma ngi try pour jot Pa Jaaj. be sona dama ko kool be sona mënuma ko am. ama si lu nekk. waaye dëgg man am really proud of you kontaan naa si yow torop. because being a Christian weeri koor bi jot ngay jàppale muslim yi nii du only Gambia waaye léegi yaa ngi ci bugg yaa ngi live in Sénégal also. yëpp benn la kontaan naa torop because mostly sa boy Christian yi dañ lay am weeri koor waaye very rare ñu yëg na sa weeri koor la ñoom seen weeri. I know waaye noonu la nga yëfi Christian muslim man pour man yëpp benn yàlla bi la yëpp benn la. ndimbal moom foo ko mun a def rek yàlla ala fay so dañ ko def rek ngir yàlla waaye xaaral ma try Pa Jaaj seet because tay yëpp maa ngi koo kool mënoo ko am xaaral ma try seet naa ko am ndax ñoom itam ñu mun a jot seen xaalis. that would be very nice yow moom. waaw allo Pa Jaaj. ok cukuli. na nga def nuyu naa la na nga def. alhamdulilah. baarikàlla kay. naka afternoon bi. ñu ngi sant yàlla baax kay. tay yëpp maa ngi laa try nag pour woo jot mënuma laa jot parce que ndimbal ma dee def noonu at bu ne Gambie yónnee naa leen seen boss waaye tay yëpp maa ngi laa soxla mënuma laa jot waaye sant yàlla fi mu nekk am naa la ëllëg dinaa la ko yónnee fi mu nekk nii yónnee ma sa tur niñ ko defee sa ID card bi ëllëg naa la ko yónnee. waaw inshallah moom kay ni nga defee woon daaw moom macha allah ni nga koy ne daaw moom macha allah jar na yoon. salaamaaleykum. waaw xanaa yow gisoon ne maa ngi ci téléphone bi. dama ne xanaa gisoon maa ngi ci téléphone bi nii. wallaay benn ifrañ wallaay xamul li xew ma yëgul xew moom moo fi nekk bëgg maa dara wallaay. mooy dañoo doy waar dañuy jël ba jël lu ñu war a jël seen xel yëpp loolu wëlbateeku na. ñebe waaw ma ne li nga wax incha allah bi moom noonu laa koy defee ndax ku ne xam na ne macha allah gis ni nga jàppe ci xew yi koor gi daaw jaar na yoon yónnee nga ma xaalis bi ku nekk jot na ci wàllam. waaw ñu def noonu su ko defee nga séddaatle ko gars yi foofu yëpp. waaw ren nag moom dafa defaatal loolu rek boo ma yónnee xaalis bi incha allah kan dina jot wàllam caam dina jot wàllam bu ci am lenn looy sikki sàkk. waaw ok waaw yónnee ko si numéro bi soo ko yónnee si numéro bi naa ko jot den ëllëg naa la ko régler. incha allah waa kay amul benn problème bu soobee yàlla waa kay kontaan naa de waa kay jërëjëf Cukuli. jërëjëf kontaan naa amin waaw ñu def noonu ok bye bye jërëjëf waay. xanaa gisoon yaa ngi wax man faale ma la wala gisoo loolu wala moom doo gis Seydou gisoo dara faale ma la yaa ngi wax rek faale ma la. waaw yow tubaab sa moo la raw da nga gëlëm coow daa say na jëpp na coow jëpp kër gi moom kenn neew fi tey kaay ñëwal kenn ñëwul ci kër gi bii ma ndox la wax bii waa kay ñëw ñëw waaye comprendre na tës nga ma da ngay comprendre dugal fii yow man maa la gën a nekk peegar maa la gën a nekk bandi fuuf da ngay dama ko de boo ñoosee ñoos sa baay ok yow bañ na da ngay bañ demal da ngay keng di nga dee ci àll bi rek.
Il va tomber de. Attention. Qui t'a invité encore c'est moi? Pourquoi tu t'assois ici? Est-ce que je te dis bismillah? Venez. Debout, tu vas le faire. Voilà, je vais te tuer. Il n'est pas là, il est sorti. Je vais le tuer. yaa ko dàq fen maa ngi nii jël sa yaram bii ngay rag-rag yi nii génn ma yaa ko dàq fen fuuf te dama lay xamal benn affaire tout te bariwul man duma sa morom gis nga jàpp mais ngay jàpp di ko këlëng-këlëngee ak kiirli mat du man dama lay ñëf ba nga saw sa tànk yi nga ni man nga naan dégguma dëgg yow mënu ma laa jëf yow. Pourquoi fatigué? Laisse-moi faire. Voilà. Tu me connais? Donne-moi autorisation, je vais le faire. yow bul faire taxaw rek. yow bul faire yow taxaw rek. waxal. Pajak mi ngi xamante nekk su ko bi di wër di fene laat. Seen boy bi nekk gis nga yaa ngi nii sa taat bi tàng na jër xamoo looy wax. Angleterre. waaw. nee na ko mëneen. dégg nee na ko pour yow Pajak ak beneen paa bu ñaaw bi. Pajak nee na dunu mëneen bi moom. Pajak dunu mën doo laal kenn du laal parce que nee na da nga ko bu njëkk a def. boobu la muy. day fen yow dama ni nga ne jàkk nga ne jàkk ku yónnee xal yónnee na ko xaalis ba noppi nii allahu akbar allahu akbar déglul nit ku baax day teey yow teeyoo moo mari dara da ngay déglu kii du dof man di rey ko jàpp taatama tàng dégg nga li muy wax xam na ko dofut merde yow dama lay wax rek dégg nga li muy wax xam na ko jaag yónnee nañ ko xaalis mu war ko partagé man ak moom ak caam mu def ci la ko neex doo noppi waxuma la nga noppi yow kii du noppi parce que da ngay rafetlu rek boo waxee moom dina noppi jabar lay waaj a tap. Qu'est-ce qu'il a dit encore? Venez ici. yow yaa mën a fen yow. Faites d'ivrogne. Mais il n'est pas fou, qui a dit ça? daa fou nag. Jabar lay waaj a tap. ah waaw. Il a dit ça? Mon mari. léegi yow loolu jox yow. Est-ce que moi je suis né pour wujje, comme on le dit? dama ne wujjeeg dara. loolu sa yoon new ci mbiri xaalis la sa yoon new ci. Pas belle. Je suis comment? xam. Espèce de doxal. koy wax noonu. Toi-même. man ngay waxal. xawaa man ngay waxal yow. Non mais c'est toi. fekk ma ci biir. yow fekk ma ci.